أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا وسيلتنا إلى حضرة فيدة مولانا السلام على إبراهيم يس يا أئمة شيخي وعذري لنا بعاص المهدري ولتعطفي بنصرة تاتلنا بصبر. ñu ngi ci téere boobu ñuy wax Laxdari yu mag ñi tuddee ko làq jëriñu mu nekk téere boo xam ne téere bu ndaw la waaye téere boo bari njëriñ la te war na ci jullit bi kenn ku ci nekk góorgóorlu ba fexe xam lan mooy sa taxawaay ci diina lislaam. diina lislaam nag maanaam yii la ëmb gannaaw boo seedee baati seede yi te mooy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu an muhammad rasulullah muy premier ponk bi. ñaareelu ponk bi mooy iqaama salaati te mooy taxawal julli. ñetteelu ponk bi mooy itaay sakaat génne asaka bu fekkee ne maanaam xam nga loo génne asaka. ñeenteelu ponk bi ci lañ nekk muy woor weeru koor. juróomi ponk bi mooy xaj màkk ci képp koo xam ne man nga ko. xaj màkk nag benn yoon bi mooy farata. bu ko defee téere boobu nag bu fekkee jàng nga ko lu bari ci ponk bu njëkk bii muy ponkab julli ak ni ngay laawee ak lan mooy say farata yi ak lan mooy sunna yi ak yi ñu sopp yëpp danga ko xam. téere bi nag ku ñuy wax Abdurahman al Akhdari yi mooy ki nga xam ne moo ko bind. maanaam kooku mu ngi bokkoon ci ngiram imam Malik imam Malik bi nga xam ne mooy doomu Anas radiyallahu anhu ma yàlla na yàlla gërëm leen ñoom ñaar amiin yaa rabbal alamin. téere boobu mu ngi commencé ci ne bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu buur bu sell bi arrahmaan yàlla mi nga xam ne mooy xewal bépp mbindeef ci àdduna. arrahim yàlla mi nga xam ne mooy xewal képp ko soob ci àllaaxira de. yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne lépp loo xam ne tàmbalee nañ ko te tàmbalee nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim maanaam loolu lu njàdd la waaye lu dagg la waaye lu ñàkk barke la. moo tax gis nga ko lépp lu ñuy def rek dañuy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim de. bismillahi rahmaani rahim googu lépp mu ngi ci de. ndax dafa am ñaari saytaane yoo xam ne ñooñ doon waxtaan ñoom ñaar. benn saytaane yi dal di jeex takk maanaam làpp lool jeex takk. keneen kii benn saytaane waa ngi suur lool. ñoom ñaar bi ñuy waxtaan ki ne ko yow sa jeexaay bi lu ko waral mu ne ko man de dama nekk ak waa joo xam ne daal dafa farlu lépp lu mooy def rek bisimilah rek la cay jiital soo waxee bisimilah rek man ma taxaw dootuma mën a demat. buy lekk wax bisimilah ma dal di arrière dootuma mën a te lekk. buy naan wax bisimilah ma dal di arrière dootuma mën a te yegsi. buy sol mbubam noonu buy tëdd noonu bu jógee noonu buy sol dàllam noonu lu may def rek ne bisimilah moo tax daanaka mënuma am ci moom dara loolu ma waral suma jeexee bi. beneen saytaan yi ne ko man de ki ma nekkal dafa sàggan
amul dara loo xam ne dana ko def di wax bismillah. moo tax balaa muy lekk maa koy njëkk a lekk, balaa muy naan maa koy njëkk a naan, sama ndisil lay naan. lépp lu mooy def rek du wax bismillah, maa koy jiitu ci loolu, bu ma desalee mu doog a jël. kon nga dégg ci ne bon lépp loo xam ne yaa ngi koy naan wala yaa ngi koy lekk wala yaa ngi sol sa yëre wala yaa ngi sol sa dàll, soo waxee bismillah rek seytaane moom génn na ci loolu. waaye bàyyil xel ne soo waxul bismillah yi tàmbalee sa wax ci bismillah yi, bàyyil xel ne bu fekkee deful loolu rek seytaane jiitu na la ci loolu, li surtout seytaane moom ngay def. bu fekkee da nga commencé dara nag ba nga xam ne commencé nga ko te wax nga fàtte wax bismillah, may nañ la boo commencé dara te fàtte wax bismillah, bu ko defee da ngay wëlbatiku nga ba sa xel mi daj ko, da nga naan bismillah yi awalan wa axiran. soo ko defee rek dabaatal nga li nga xam ne moo passé woon. moo tax mu tàmbalee nag ci bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim googi sax yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mu ngi rañaan ànd ak Jibril, mu ne dem na ba gis benn kër goo xam ne mu ngi rëy rëyaay boo xam ne kenn xam nu mu toll, ba bu fekkoon da ngaa jëloon adduna bi yëpp nga teg leen ci néeg boobu, maanaam ci néeg boobu boo leen ca tegoon dafay mel ni boo ko xoolee dafay mel ni ay benn picc moo takk noonu ci kaw. mu ne yonent yàlla Muhammad bëgg romb barab bi, Jibril na ko doo ñaan sa borom dugg ci kër gii visite ko. mu ne ko naka lay duggee ci kër goo xam ne dañ koo tëj? mu ne ko waxal bismillah. mu ne mu wax bismillahi rek bunt yëpp dal di ubbeeku. bi bunt yi ubbeekoo mu ne mu gis na ñeenti dex yëpp maanaam mu ngi ci ñeenti koñ yi, maanaam dex ak ndox, dex ak meew, dex ak sàngara, lem dex ak sàngara yëpp mu ngi nekk ci maanaam ñeenti koñ yi. mu ne bismillahi gi xam nga dafa am xasa xeer gi, mu ne miim goo ci la ndox mi di ballee. boo demee ci rahmaani gi miim ak rahmaani gi ci la meew mi di ballee. nga dem ci miim ak rahimi gi boo ne bismillahi miim ak bismi gi maanaam ci la ndox mi di ballee. laahi gi ci la maanaam meew mi di ballee. rahmaani gi ci la lem gi di ballee. rahimi gi ci la dexaak maanaam sàngara si di ballee. mu ne képp koo xam ne wax nga bismillahi rahmaani rahim te sellal ko rek dex ñeenti dex yooyu da nga ci naan, yàlla nañ ci yàlla naan la ñun ñëpp ci barke yéen ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam. moo tax lépp looy tàmbalee rek na nga ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. mu ne wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xéwal ala sayyidina ci suñu sanga muhammadin muhammad. julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne tàmbali nga ko it nga jullee ko ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafay am garante, dafay am barke. moo tax mag ñi lépp lu ñuy bind sax dañ koy bind bu ñuy jiital dañuy jox dañuy andi bismillah basmala ba pare dal di julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. suñ paree it buñ demee ba bind la ñuy bind dinañuy julliwaat ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax lan diggante ñaari julli yooyu lépp lu nekk ci diggante bi rek yàlla dana ko nangu te dafay am garante. moo tax mu ne wa sallallahu yàlla na yàlla dolli xewal ala sayyidina ci suñu sanga muhammadin muhammad wa alihi ak i ñoñam wa sahbi ak i sahabaam wa sallama tamusala. ba tey julli gi dafa nekk julli goo xam ne it dañoo wax ne booy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam te julliwu la ci ay sahabaam ñu ne julli googu julli ko dagg la. moo tax booy jullee ci yonent bi rek na nga ko àggale ci julli ci ay ñoñam ak i sahabaam, dégg nga bu ko defee ñëpp dal di dugg. boo ne wa alihi ak i ñoñam rek képp ku julli rek bokk nga. wa sahbi ak sahabaam yi nga xam ne ba mu métti al démb ñoom ñoo ñu àndoon ñoom ñëpp dugg nañ. wa sallama tama boole leen musal ñoom ñëpp jàmmal leen. mu ne nag alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillaahi ñaal na yàlla rabbil alamin. mu mel ni da nga laaj ne waaye ban yàlla, benn yàlla rek a fi nekk di. mu ne waaye rabbil alamin ki nga xam ne mooy borom mbindi rabbil alamin mooy borom alam bi. alam bi nag lu yàlla rek lépp ci biir alam moo ci la bokk, dégg nga. alhamdu xaaji cant yi ñeent, ñu ne cant yi ñeent la. xaaji cant yi ñeent la. ñu ne xaaji cant yi ñeent mooy ban? mooy sant gi nga xam ne di nga ko jaam bi sant na ko yàlla, ak sant gi nga xam ne yàlla sant na ko jaam bi, ak sant gi nga xam ne yàlla ci boppam sant na ko jaamam, ak sant gi nga xam ne yàlla jaam bi sant na ko moroomu jaamam. masalan sant bi nga xam ne jaam bi sant na ko moroomu jaamam, ak sant gi nga xam ne
jaam bi sant na ko yàlla ak sant gi yàlla sant jaam bi sant boppam nga ko ak yàlla ak sant gi nga xam ne moom la yàlla sant jaam bi ak maa ngi ëpp de waaw maanaam sant gi yàlla sant boppam ak sant gi yàlla sant jaam bi ak sant gi yàlla sant moromu jaamam sant yooyu boo ci mën a sant rek ci yàlla ci lay dellu dégg nga moo tax ñu ne lam du mboolem xaaji cant yi ñeent li lay ñaan na yàlla rabbil alamin kii borom bi ne koo mën a sant rek kooku jaamab yàlla la bon yàlla nga sant dégg nga wasalaatu yàlla na yàlla dolli xéwal wasalaamu ak mucc wala wasalaatu mu xéwal ak mucc ñu ne mun a ala sayyidina yàlla na nekk ci muhammad ci suñu sang bi xaatimi nabiina ki nga xam ne moom mottali ñi ñu solo waaye bi mu leen mottalee it wa imaami mursalina ak ñi nga xam ne dañ leen a yónni mooy seen imam moom mottali ñi nga xam ne dañ leen solo ak ñi nga xam ne dañ leen yónni yépp ndax yónent yi ñaari xaaj moo ci am na ci ñoo xam ne solo nañ leen maanaam solo nañ leen waaye nag yónni wuñ leen maanaam ñu ay yónent lañ waaye nag biñ leen yàlla yónnee yónent gi daan ko ci seen xeet rek ci la xem am na si ñoo xam ne ab yónent lañ waaye woowuñ kenn waaye nag ñi nga xam ne ñoo ngi yónni ñooy mursalina yi mursaloon yi ñoom maanaam ñooñu ñëpp mooy 313 ci lañ wax 313 yooyu mooy ñi nga xam ne ñoom lañ yónni moom lañ yónni ndax 124 000 prophètes la ñii dañ leen solo ñii ñu yónni leen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mooy ki nga xam ne maanaam moom moo leen mujj ñëw ba pare te mooy seen imam xam naa loolu dana jaaxal ñu bëree bëri moo tax Baay radiyallahu anhu war a ca téeréem ba mu ngay wax ne ta'aqqara ba'da rusuli wa huwa muqaddimun fa diddin bi diddina xayral qalba walu baax mu ne moom de moom mujj ñëw ci yonent yi ba pare nekk seen njiit mu ne ndaw loo jaaxal maanaam safaan nekk taw ba pare wëlbati ko nekk caat mu ne lii daal jaaxal na xel gëlëm loo na xel dégg nga kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem yonent yi maanaam ñoo ko jiitu waaye maanaam ñoom ñoo njëkk a maanaam ñiñ solo ak ñiñ yónni yépp mooy seen njiit te moo leen tëj maanaam moom moo leen tëj gannaaw bu mu ñëwee beneen yonent dootu dikkati dégg nga léegi nag bu mel ni wax jooju jeex na mu bëgg ñëw yow nag lan mooy mukkalaf ak lan moo war mukkalaf mu mel ni dañ ko laaj na ko mu mel ni dañ ko bëgg nag na ko waaw lan mooy mukkalaf ak lan moo war mukkalaf mu ne awalu maa yajibu li njëkk a war xalal mukkalaf yi ci mukkalaf mu mel ni dañ ko wax na ko waaw lan mu mel ni dañ ko laaj na ko waaw ana lan moo njëkk a war mukkalaf mu ne tasiwu imaani yi mooy na wëral ngëmam suma maarifatu topp pour mu xam maa loo xam ne yuslihu dana yéwénal bii ci moom fardu ayni ni ko farataay jëmmam ka ankaami salaati ni kaatee julli wa taharate akaatee laab wa siyaami akaatee koor mu mel ni ñu ngi ci koor moom mel ni biñ ko laajee na ko ana lan mooy mukkalaf ana lan ma war a njëkk war a mukkalaf mu ne mukkalaf daal war na ci mukkalaf mi mu fexe bala mooy def mu xam ko tasiwu imaan yi mooy mu wéral ngëmam parce que booy def dara te xamuloo ko yow doo xam ndax li ngay def wér na wala wérul li ngay def ndax wér na wala wérul fokk nga xam li ngay def boo ko xamul da ngay làmbut rek te yàlla duñ ko jàmm ci làmbut mu mel ni dañ la ko bon nag nu may def mu ne suma maarifatu toppal pour nga xam topp pour nga xam maa mu ne xam lan mu ne maa loo xam ne yuslihu dana yéwénal bii ci moom mukkalaf moomu fardaxay nii ni ko farataay jëmm farataay jëmm nga ne ko lan mooy farataay jëmm mu ne ka ahkaami salaati ni ka attee julli fexeel ba góorgóorlu attee julli nga xam ko julli bul wax ne nit ñaa ngi julli rek maa ngi julli waaye fexeel ba bu ñuy julli nga fexe xam lan mooy ca farata ya xam lan mooy sunna ya xam lan mooy lan lañ ca soppa xam li koy defar ak li koy yàq fexeel ba xam lii ba bu julli gi yàqoo boo ci juumee mën koy defar xam lan mooy qabla salaam ak lan mooy ba'da salaam xam lan mooy farata ji ak lan mooy sunna yi dégg nga wax ji baax soo xamee loolu rek bon xam nga atte yi dégg nga wataxaar luy nag wataxaarate ak laab nga fexee ba xam xattee laab ndax balaa ngay mën a julli da ngay laab dégg nga balaa ngay julli da ngay laab boo laabu doo mën a julli nga fexe ba xam naka la ñuy laabee masalan nga fexe ba xam maanaam bu fekkee ne tey da nga amee sobe nga fexe ba xam nuñ setee sa yére yaa ngi dégg parce que ñu bëri xàmmeewuñ loolu te buntu boobu dañ ci àgg xàmmeewuñ yére bu set yaa ngi dégg ak yére boo xam ne dafa am sobe dégg nga xàmmee bu sa njàpp tojee li koy toj nga xam ko dégg nga ko
ak noo koy bu tojee nooy def ba amaan jàpp noo koy xamee yooyu yëpp dafay fekkee nga xam ko ban da ngay fexe ba xam atteel laab xam yëre bi nga war a sol ban la bi war a mën a jaamu yàlla ban la parce que bëri na yëre bu mën a génn ci biir nit ñi te mënta jaamu yàlla dégg nga mu ne lan ak lan la ci topp mu ne wa siyaami ak attee koor nga fexe ba xam lan mooy attee koor dafa am ay ponk nga fexe ba xam ponk yi xam li koy yàq xam li koy defar xam liñ ci sopp ak liñ ci sopp parce que boo ko xamul da ngay làmbatu dégg nga mu ne waaye jibu war na ba tey mu mel ni wax ji dafa jeex mu ne encore des na de waaye jibu war na ba tey ali ci mu kalaf an yuhaafis sama wattu ala hududillahi frontière yàlla yi lii la yàlla dëxal yàlla dafa am ay frontière maanaam dafa am lu mu teg dëkk comme ni nga gisee dëkk yi diggante dëkk bu nekk ak morom ka dafa am frontière nga fexe ba frontière yooyu nga xàmmee ko frontière bu ci nekk lañ fa daganal ak frontière bu nekk lañ ca fere yaa ngi dégg frontière bu nekk lañ ca daganal ak lañ ca tere su ko defee boo xamee nag lan la yàlla frontière yàlla yooyu maanaam nga xam ko soo ko xamee doo dépassé waaye bu fekkee xamula li la yàlla may ak lim la mayut soo ko xamul mën ngaa dépassé nekk sax ci loo xam ne lu ñu la tere la fekkee yow xamula ne dañ la koy tere dégg nga wax ju baax dégg nga bu ko defee nag boo demee ba xam loolu nooy def mu ne way xifa na nga taxaw nag xend am rii ci ay ndigalam boo xamul li la yàlla tere ak lim la sant doo ko mën a def wala booy def da ngay làmbatu rek waaye nag boo demee ba xam ko nag boo way yaqifu da nga mën a taxaw xend am rii ci li nga xam ne moom la yàlla digal way yaqifa war na yi ak la nga xam ne tere na la ko ñu ne ndax su ngeen doyal la rek nga signalé ma dégg mu mel nii dañ ne ko ndax loolu rek la mu ne déedéet tuub jëm ci yàlla bu mu xeeb bu mu nekk ci lu baax ba yaakaar ne moom bàkkaar ndax yonent yi sallallahu alayhi wasallam fekk na gaa yu toog mu ne leen da leen bëri lu ngeen ay wax astaghfirullah ndax yàlla jéggal leen seeni bàkkaar benn waay dal di toog rek yaakaar jullim yu bëri ak naafilaam yu bëri ak jàng alquranam yu bëri maanaam yooyu yëpp mu yaakaar ko ne man de yonent bi aw ma bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko juuda ko san bon saam gi rek bàkkaar la kon boo demee ba foog ne amula bàkkaar rek booba nga am bàkkaar boo demee ba foog ne amula bàkkaar rek nga am bàkkaar kon nag o yettu ba na tuub ila lay jëm ci yàlla heure bu nekk rek dal tuub jëm ci yàlla dégg nga ndegam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne amul bàkkaar te bët bu set mu ngi tuub nee na ci benn riwaaya nee na téeméeri yoon ci beneen riwaaya nee na juróom-ñaar fukki yoon te moom amul bàkkaar kon naka nag ñun ñi nga xam ne dañoo feddel bon nuñ war a def bon heure bu nekk rek da nga war a tuub dégg nga ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla wax ci alquran yaxal ko ne inna fatahna laka fatan mubinan li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min sanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka teg ci sax na koo yahdiyaka siratan mustaqim ba ne ko sax wa yansuraka llaahu nasran azizan te teew bu sedd na astaghfirullah téeméeri yoon ci beneen riwaaya mu ne dana def astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon kon na naka ñin te moom amul bàkkaar parce que mënta def bàkkaar kon na naka nag ñin moo tax wa yettubu na nga tuub ilallahi jëm ci yàlla subhaanahu tudd na ma sellal nga moom yàlla na nga tuub jëm ci yàlla subhaanahu tudd na ma sellam nga ak màggam nga moom yàlla nga gaaw tuub xabla an yasqata njëkk muy sànjat ali ci moom maanaam njëkk yàlla di la mere mag ñi ñoo daan jàngale noonu ci teggi ndax meram yàlla xaju ci kenn mu waaye njëkk yàlla di la sànjat boo déggee sànjat bu ko olof waxee mooy njëkk merum yàlla rek ali ci mukkalax moom ma mel ne naan nangu na waaw léegi di ñëw naa nangu naa bëgg naa tuub nu may def mu ne wa suróotu tawbati sartaay tuub nag mu ne anat dama mooy réccu alaamaa ci la nga xam ne faata weesu woon na faata passé na wa niyetu ngi yéene nag ne ala déet yoxoo damay dellooti illa san bin ci bakkaar fii maa ci li nga xam ne baqee des na min xamri ci sama dund gi nga dogu ne man daal li des sama dund gi dootuma ko defati mukk loolu mooy tuub waaye lépp loo xam ne def nga ko jaa ngi dégg ay lu mu rëy lépp loo def lu mu rëy boo ko tuubee ba xewoon ni duus ci géej gi nga tuub ko bañ ko wanati gannaaw yàlla jéggal na la loolu
masalan sax loolu dama ciy joxe benn kii rek benn misaal waa ji nga xam ne rayoon na juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent ñëw ci benn borom xam-xam na ko man de damaa rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent foofu lay tëjee waaw ma bëggoon xam ndax su ma tuubee yàlla dina ma ko jéggal wala yàlla dina ma ko jéggal mu ne ko wallaay yow rey benn nit rek ku ko def safara nga jëm yow nga naan rey nga juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent mu ne ko xaaral bon ma rey la ngay téeméer dal di ko rey muy téeméer mu waaxu dellu demaat ci beneen borom xam-xam na ko waaw dama lay laaj man de dama rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent ma dem ci benn borom xam-xam di ko laaj na ko ndax su ma tuubee yàlla dina ma jéggal wala yàlla du ma jéggal mu ne ma yàlla du la jéggal benn bakkan sax ku ko rey yàlla du la jéggal waxuma la rey juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ma rey ko moom muy téeméer yow nag dama lay laaj ndax su ma tuubee yàlla dina ma jéggal wala du ma jéggal mu ne ko an kay booy tuub yàlla da la jéggal gars yi ne waaw da koo wax ci xam-xam wala da koo wax ci bañ moom ñu rey ko muy téeméer benn an kay da ko wax ci xam-xam da yàlla lu sa bàkkaar yi bëri boo ko tuubee ne dootuma ci delli sama dund yàlla jéggal la loolu waaw nettali naa leen benn waay boo xam ne rey na juróom-benn fukki nit juróom-benn fukki doomam rey na leen Dahyatul Kalib jërëjëf Dahyatul Kalib rey na juróom-benn fukki doom moom la rey yu jigéen parce que buur la woon boo xam ne dafa amoon juróom-benn fukki doom ne moom bëggut kenn du ko yeb te ku ñëw ñaan si sa doom nga may ko da ngeen séq ay kaddu te bon mën nga ko cee yeb mu dal di jël juróom-benn fukki doomam yépp yu jigéen yépp dal di leen rey gas leen suul ba benn bis rek fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal na ñaan rek luy bëri pour Dahyatul Kalib moom yàlla dugal ko ci diina islam bi nga xamee ne yàlla dugal noonu loolu Dahyatul Kalib benn bis rek Jibril ñëw na ko sa borom mu ngi lay bégal ne bis ni ki tey Dahyatul Kalib dana ñëw dugg ci diina islam tey bu doon ñi ci tey la ñu ne daf ko lalal tapis rouge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeru ko mu ñëw dal di tuub dugg ci diina islam ba pare di jooy rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog dafa yëkkati kaalaam gi kaala ko waaye Dahyatul Kalib mu ngi jooy di jooy ngir lan bàkkaar yi nga xam ne def na ko juróom-benn fukki doom mu jël leen rey leen ngir bañ ku goraxante moom di ko yëpp mu rey leen muy xilaat ci loolu mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko waaw Dahyatul Kalib lan ngay jooy mu ne ko bàkkaar bi ma def dafa rëy mu ne ko ban bàkkaar nga def mu ne ko damaa amoon juróom-benn fukki doom ma rey leen yaa ngi digg ngir bañ ku ma yëpp di goraxante man di ma yëpp loolu laay bi mu waxee loolu li yonent bi muy bëri yërmande dafa tiit ndi juróom-benn fukki doom yi nga ay jigéen ñi nga xam ne rey na leen ab diir yàlla yónni Jibril mu jaar ci salaat mu ne ko an kay Dahyatul Kalib moomu yàlla jéggal na ko lu tax du ko jéggal juróom-benn fukki at moom may ŋàññ man yàlla lu nekk mu di ma ko wax man man koo jéggal loolu naka laa koy ñàkkaa jéggale juróom-benn fukki doom yi nga xam ne kaddu la woon pour moom loolu ndimbalam la woon man koy jéggal naa ko lépp Dahyatul Kalib keroog dafa kontaan ba xaal boobu ci la génne àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alhamdulillahi rabbil alamin ne allahu akbar mbooloo mi ñëpp ne allahu akbar mu ne ndeysaan xoola benn baatam laa ilaha illallah ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah mu ne baat bii baatam laa ilaha illallah benn yoon ci ko xam ne rey na juróom-benn fukki doomam rey na leen ànd ak juróom-benn fukki at yoo xam ne mu ngi ŋàññ yàlla di ko saboote lu nekk mu di ko wax waaye benn baatam laa ilaha illallah mu nekk ci bu dëggu ci xolam ci la ko yàlla jéggalee kon naka nag jullit boo xam ne bés bu jot yaa ngi tudd yàlla bon ana bon lan fan mooy war a nekk sa kër kon ana damu alaama faata saa boo tuubee li nga xam ne passé woon na yàlla jéggale li nga xam ne maanaam mooy say bàkkaar ak nuñ mën a toll moo tax daal suratu tawbati sartay tuub daal mooy ana damu mooy dëkk rëcc moo tax dañoo wax ne sartay tuub daal yii rek la sart yi tawbatu tuub naddamu alaama faata wa niyatu ala yuhad ricc li nga xam ne weesoo woon na nga yéene ne dootuma ci delloo te lii mooy sartay tuub dégg nga ko mooy tawbat nasuhan mooy tuub goo xam ne gu wér la yal nañu yàlla jéggal suñuy rëcc ci zaahir jéggal ñu ko ci baatin ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ma sha Allah لا نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى